Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers fidèles abonnés, c'est toujours un plaisir de vous servir et partager avec vous des invocations très importantes basées sur le Coran et la Sunna. tey nag mbokk yi dañuy ñëw ci ñaan woo xam ni ñaanu aajo la. képp koo xam ni dafa am aajo, am soxla boo xam ni jàmp na, mu bëgg ci ay saafara, ñaan ci yàlla teggil ko natt yu mu nekk waaye fajal ko soxlaam. dangay julli ñaari ràkka bu njëkk bi danga ciy jàng faatiha benn yoon, nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun fukki yoon, muy 10 fois. Fatiha une fois, qul yaa ayyuhal kaafiruun 10 fois. ñaareelu ràkka bi nga jàng ci fatiha benn yoon, teg ci qul huwa allahu ahad fukki yoon. deuxième ràkka dangay jàng fatiha une fois, teg ci qul huwa allahu ahad 10 fois. boo sëlmalee ba noppi nga daldi sujoot, daldi julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam salaatul faatixi la, moo xam salaatu ala nabi boo mën, nga baamu ko fukki yoon, maanaam 10 fois. soo paree ci loolu nga def subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim, nga baamu ko fukki yoon, muy 10 fois. boo ci noppee nga def rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaaban naar, nga baamu ko fukki yoon, muy 10 fois. boo ci noppee nga ñaan sa soxla bi la yitteel, insha allahu taala ci kàttanu suñu boroom yàlla dina la fajal sa aajo ak aajo bu mu mënti doon. kon ñu baamu ko, ràkka bu njëkk bi dang ciy jàng fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun fukki yoon. ñaareelu ràkka bi fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad fukki yoon. boo sëlmalee nga sujootaat, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon, nga daldi ciy teg subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim, moom itam fukki yoon nga koy baamu, toftal ci rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaaban naar fukki yoon, nga daldi ñaan sa soxla, dugal ci soxla bu mu mënti doon, insha allahu taala yàlla sunu boroom dana la nangul sak ñaan. jërë ngeen jëf.